leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy dooree li ci gën a fës ak Ousmane Sonko bi nga xam ne def na recours fa li nga xam moo di ca conseil constitutionnel ginnaaw li nga xam si nag bañal nañ ko nag daal du dem ci élection présidentielle 2024 ginnaaw ba conseil constitutionnel génnee liste bi nga xam si ñoo war a jëm ci élection présidentielle 2024 conseil constitutionnel tamit wax na képp koo xam si nag da la rëkkale bu la neexee rek nga ñëw def ci recours ñu xoolaat say dossier ba xam moom mii di Ousmane Sonko nag bokk na ci ñi nga xam si nekk dem nañ defaat li nga xam moo di recours pour rek seen candidat yu ñu mën kaa jàllale pour ñu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 loolu nag sénégalais yi yëpp rek ñoo ngi xaar ci mbirum Ousmane Sonko rek mu doon li nga xam moo di candidat ci élection présidentielle 2024 ndax daal soxla nañ présence am trop nag ci réew mi.